moo tax ci benn xadis yonent bi wax ko ni nit ki bu demee ba amatul kersa lu ko neex mën na def waaw ci beneen kii mu ni kersa mooy genn wàllu gëm yàlla ci beneen xadis mu ni alxayaau shubatun min al iman ab dogit la ci gëm yàlla kon mooy def nit ki mu nite kersa rek mooy def nit ki mu nite am lu muy jomm am lu muy bañ waaw ndax fii kersa mi ngi ci moom rek nit ki dina am yu muy daw waaw waaye kersa bi ci ëpp solo mooy nga rus yàlla nag ba mu yóbbu la ci nga rus sa bopp foofu la kersa yam te kersa googu mooy li ëpp solo nga xam ni la ngay rus a def ci kanamu nit ñi boo wéetee yow dong booba nga koy gën a rus foofu nag maanaam mooy raaya bi waaw ci foofu nag la kersa duggante ak ixlaas moo tax yonent bi ko yàlla di tagg ba mu ko invité yàlla dafa global jikko yépp rek ni yonent bi làmboo na ko wa innaka la ala xuluqin azim waaye ci bi mu koy wax ma saaxal basar wa ma taxaa nga xam ni am na kersa ci bëtam di xool lu mu wërta xool dem na ba am kersa sax ci xolam di yëg lu mu wërta yëg ci suñu boroom fa tabaarakallah moo tax xadis boobu waa ahlu tasawuf fonk ko lool an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yarak waaw lu am solo moo tax Jalaaluddin ar-Rumi bi ñu ko laajee lan mooy taar mu ni taar dañ koy fekk ci xar kanamu ñi nga xam ni dañoo rus yàlla fa tabaarakallah